mënul yomb loolu du yomb. sama yëf la. sa yëf la. est-ce que dana yomb dana ko bàyyi ak yow. bëggum mu yomb. bëggum mu yomb. da nga yaakaar mu bàyyi koog yow. maa ko moom. looy séddoo loo moomul la lii lu ma moom la. bi yoon baa jiilu dem ci tëggkat yi. nga ne ko. bi yoon baa jiilu demaat tëggkat yi. ba dem tëggkat yi. ci géew bi rek lay amee lépp incha allah. loolu la xam waaw xamul violence waaw wàllu mobilisation. waaw li ñuy ñaan mooy parcelle kenn du des. bëri tarkindaay ndax yomb na. parcelle kenn du des bii dana wute bu baax a baax incha allah. xeex wala bëri. xeex wala bëri. ñaar yëpp. li ñu mën mooy ànd ak foo ñu xeex bëri. dem stade toog seetaan ceeb bu ngeen nee ronkum. waaw mu jeex. day jeex. ñu ànd ak yar ak teggin xam ni sport rek. waaw ay jàmbaar lañu. ay jàmbaar lañu. waaye ñun fàq tëdd lañu. mais da lay bàyyi nga jàpp tànkam foo la neex. fu ma ko jàpp làmb ji jeex. catu karaw ba catu baaraam fu ma ko jàpp làmb ji jeex. bu la joxe tànk bi di nga ko jël. soxla mu ma koy jox maa koy jël. ñu gis li nga bëreeg Modou Lo léegi loolu ngay indi làmb ja wala. Modou leneen la. le roi. borom social yi. macha allah. ku daan na nga sedd social bi nag. ah non noonu lay demee. tiyaaba la. incha allah. làmb da koo doon papaam champion la woon grand frère am Ouza def na lu ne ci làmb moom mi ma saraan ko ba mu nekkee mbapat ba léegi xam ko bu baax suy bëree damay tëdd nelaw parce que xam naa ay qualité am moom nag mbër la champion la yàgg na ci làmb am na ay tolof yu làmb yoo xam ne ñaari yoon boo waree dem mu am ndog loolu jàngat na ci te moom dina xam nan la koy déparé Papa Sow ñu ngi koy yàpp na ko daal mu ànd ak dal ànd ak duñ ko wax discipline sax ndax mbër la moo xamante ni mbër boo qualité yi nga xamante ni pour un champion rek dafa nekk ci moom ndax dafa am sérieux dafa am sérénité te ñaar yooyu dafa baax ci champion te Papa daf ko dajale macha allah kon ñun suñu xel dal na ci moom ba pare xam nañu liggéeykat la te ku fonk li muy def la parce que boo gisee ay magum jëm yor seen i njaboot bàyyi leen ñëw fi di toog c'est parce que ki tax ñu koy def nekkul koo xamante ne day fo ndax dañoo xam ci moom fulla xam ci moom fayda xam ci moom respect ba pare ndax jamono fi mu toll léegi dafa tëri ak violence bi ñi ngi ñaan waa jàmm gën ak waa parcelle ñu xam ne ay doomu ndey lañ benn bés moo leen boole lamb moo leen boole ñu def ci jàmm bëri ci jàmm ñibbi si. pare nga pour xeex si. waaw pare nga pour xeex si. loolu wax bu yàqu la. góos bi noo koy fàttee. góosam bi noo koy fàttee. alors bañ toll ca. bañ toll ca loolu. waaw. li ma jaaxal nee na foo mënti demee du tee combat bisam lay doon. mu ne. loo mën a def ak foo mën a dem combat bisam lay doon. daa baax rek dala xelu supporter bi. nee na mooy yàlla mooy borom dëkk bi. waaw moom xam la moom moo ko wax. mais bu ko nit ñi waxoon yaay yalmin bi mooy neex yaay yalmin. gaa yi ko wax de. non moo ko tuddee ñoo ne mooy yalmin bi mooy borom dëkk bi. moom moo ne wax man maay yalmin bi moo ko tuddee boppam. jàkkaarloog tarkindaa yomb na. man faala ma koy dox ci suuf. nii laa mel damay sàcc damay sàcc waaw sama xarit nga sama xarit que le maire gagne. incha allah on va gagner. dañu fair play. sportu Sénégal bi ñuy wax lamb yaakaar naa ne bokk na ci royukaay sport lamb tey parce que nag yaakaar naa adversaire bi muy bëreel ñàkk na ki ñaan ba di ko wax muy Siteu te loolu mooy li am te loolu li ko may mooy hygiène de vie bi maanaam fonk li muy def man li muy def waaye nag Baye Balla loolu xam naa buñ ci duggee dinañ fa yàgg te comme daa guddi nanu ko dem ak moom ci question yi rek Papa Sow ñu ngi lay nuyu di la ziar fekk nañ la tey Parcelles Assainies boo xoolee presse bi bëri na fi say mbokk ñëpp génne nañu Papa nga jëm ci bés boo xam ne depuis ñu ko dooree ba tey dañ ne Papa Sow day nooyal rek loo wax rek Papa sotti ci ndox mu sedd mu wàcc Papa Sow lu xew seetaan nga jon waar yaa mu ngi lay seetaan looy wax waa Sénégal Papa. waaw salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp ak mbokk téléspectateurs yëpp
di leen jaajëfal yéen ñi fi teew bàyyi si nit yëpp balaa maa dem fenn damay nuyu kilifa yi nga xamante ne mooy tey kilifa Parcelles mooy les experts ñuy nuyu ñëpp ku li xum nag gis nañ seen taxawaay gis nañ seen yéene fii ci Parcelles Assainies ñu ngi leen di jaajëfal nag waa Parcelles Assainies 1 ba 26 waa Grand Médine waa Patte d'Oie waa Fadia waa Cambérène ñu ngi nuyu ñëpp nag kilifa yëpp ak Yoff ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwul kenn quoi waaw ñu ngi nuyu Dakar yëpp nan nga waajee sa diggante papa gars yi nañ boobu ba tey da ngay nooyal papa lu xew waaw mais xam nga ñun ay sportif lañ am loo xam ne wax ji sax bu bëree sax dootul neex jëf bee dàq man ku ma xool xam ne pare naa pour joxe sama bakkan ci le jour ji pare nga pour joxe sa bakkan pare naa pour joxe sama bakkan ci le jour ji mais nekk fii di dagga sante yu doy non néew ma ci logique boobu sax mais Babacar ku xam Siteu xam ni ku mën a déstabiliser adversaire waaw loolu mën na ko lool ndax arène nationale da koy duy ba mu fees tell papa nga ñëw Siteu nga ñëw stade fekk supporteru Siteu yi duy ko ba mu fees est-ce que loolu du la déstabiliser waaw loolu c'est des complexes ñun bu ñu delloo ginnaaw tuuti ñu fàttaliku 2002 Sénégal bu joué ak France ñetti Sénégalais fa nekkoon te France da leen gagné sportif bu pare dëgg biir jàmm gën stade Mbao bu ñu bëggee ñu yóbbu fa làmb ja bés boobu duma ko daan ko maa ko mën fuuf nga duma ko ma duma ko daan ko papa yaa niveau baa ngay yu yéeg de nga ne nga duma Siteu daan stade Mbao bi laa bu ngeen bëggee amee terrain sax xam nga fu ñu entraîné wala terrain bën waaw ñu dem organiser fa combat bi papa daa mel ni 10 combat du am benn ma door ko 11 fukki combat ma gagné ko 11 fois ndax papa noo def ba xam téere bën dina am benn bu mu ne daanuwul ma dolli ko beneen muy 11 waaw foo teg loolu dàq bëre la ëpp doole la wala gën a min làmb la xaw ma dàq bëre la xaw ma ëpp doole xaw ma dàq xaw ma min làmb pas-pas la ak tolluwaay toll naa ci gëm na est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi waaw ban ndax Siteu dafa xarañ ci wàllu xeex bi ban xeex gauche ba loxo càmmoñ ba bu bëggee ñu jàngal ko xeex ngeen jàngal ko xeex mais papa combat boo xam ne bi ngeen ko waree bëre dafa yàqu woon te ba muy yàqu dañ laa gaañ kera waaw mu nekkoon lu la naqari ndax kera ku nekk xam na ne am nga naqar nga jëmaat ci bés ba ndax keres da nga xaaju ne da ngay bëri say mbokk ne la doo bëri bés boobu ñu tëggaat ko tey papa lan la war a yëpp maanaam ban deret moo war a yëngutu foofu waaw deret bu nar a yëngutu rek mooy dafa am lu fi jàlloon waaw maa ngi profité mooy ndaw si toogoon fii rek jëkkëram mooy président zone C madame Diouf may dem maa ngi koy nuyu grand Omar Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax a baax muy président zone 8C di nuyu président zone 8B Abdou Wahab ñoom nee na ba pas def erreur bu mag a mag mooy nawetaan dafa am jour boobu noonu noo taxaw ne ren combat bi le 6 novembre nawetaan du am parcelle jeunesse bi ñëpp dañuy mobiliser wu 11h ñu dem lamb ja léegi bu ñu demee lamb ja nag am na loo xamante ni maa ko teg sama loos maa koy gàddu maa koy doxal maanaam kon su ma la déggee mobilisation ba Siteu defoon ba fees arène nationale dell bi yoon doo ko bàyyee loolu manquement bu ndaw la woon rek gars yi dañoo gis ma nekk làqatu entraîné gisuñu ñu ma entraîné pour ñoom Papa Sow nangam ni ma ci doon combat bi à la légère mais ñu ma ñëw dugg seen biir ñu gis ma may entraîné may liggéey ñu ne lii fête la mais tey dañ fi gis Papa Sow tey dañ fi gis Parcelles ñëpp génn Modou Lo waaw Franc Gora Sock dafa mbër Albouri ay champion ay Albouri ñoom lañ fi gis bés bi moo toll noonu wala adversaire bi moo toll noonu ñu gis la nga contact ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo bés bi laalante ngeen laalante bu neex sang waaw Modou ñoo fii nekk fii géej dañuy nekk di bu entraîné par ñu fii nekk ba 21h toog waxtaan di foo di entraîné di bërantu ba 21h bu entraîné bu gaay ñu bi dama ne bés bi toll noonu wala toog di foo fii la ñuy toog di foo loolu nag avant maa ñëw ci da nga lekk da nga xaw ma dañ sama lekk xaw ma laa luqi sa lañ waaw léegi ndax booy Parcelles yi boo gisee tey Pastef bu ñu am ci man waaw ku nekk danaan ma pa combat bi maag yow ba su ma mënoon dugg si stade bi si biir géew bi ànd ak yow jàppale la ci biir dama koy def te wane nañ ko tey boo gisee nii muy dóoraat Doc énergie Parcelles mbooloo Sakku xam-xam daan jaay waa grand bi mbooloo ku lim da ngay juum Rock énergie kenn desul saa ñambur ñoom ñëpp wax naa leen ñoom ñëpp booy ñëpp tey gis nga leen fi def naa Parcelles ku xam lamb Parcelles xam ne tey kenn desul kon nag awma lu rek di leen sant di leen gërëm te yaakaar gi am yàlla bu mu tas papa ndax mën na am yaakaar combat bu gaaw mën na gaaw mën na yéex sans dépense rek man sama condition de baax na mën na ndax man li temps bi ñuy jox moom laay fooyee fii temps bi ñu leen jox temps bi ñu jox CNG man moom laay fooyee fii mu gaaw mu yéex si ta mooy bañ est-ce que yow amoo temps boo ko fixé non du ma ko fixé benn temps du ma fixé benn temps mais bu bëggee man li ma bëgg mu bëre ba lang bëre ba lang xeex ba jureeku papa sa première sortie en tant que bañ teree Jàmbaar Wrestling Academy ba tey bëreegoo waaw tey muy sa première sortie waaw yaa sa diggante Papa Sow ginnaaw li Lamine wax Siteu combat bi yàqoot waaw naka nga préparé waaw loolu du am solo Papa Sow nekkoon na face tour écurie la boo ñëwee Jàmbaar tamit Wrestling Academy Jàmbaar tour la li am solo mooy Papa Sow moo am solo Papa Sow moo am solo léegi amul solo tour écurie bi mooy li ñuy wax nii ne booy dem ci dëkk ba ngay jëm amul solo
solo comme ça nga dem États-Unis xamoo fa kenn yoroo agent de poste États-Unis ba day métti ci yow mais boo nekkoon Sénégal gi yor sa xaalis dugg ci hôtel yu baax yi dugg ci nangam loolu am solo moo tax loolu am solo communication bi parce que sànq yaa ngi koy wax que ni seen combat bee passé dafa yàqu woon da nga doon làkkatu di def say contact di def say entraînement tey pourquoi nga opté communication bi woo presse bi da ngay tiital Siteu wala lan la mais fait passer face à la presse am na boobu ñu ngi koy wax mais waxewuñ ko ci contexte mobilisation la doon wax boobu dañoo nekkoon côté BCEAO bi di entraîner côté bu ndax fu am ñoon place fii quoi les gars yi bëri daal ñuy seetaan entraînement pour ñoom xam nga ndax xam nga boo tegalee ñaar defet gars yi bëri dañ commencé di tëwu mais bi yàlla defee ñu jege ci fii ñoom ñu ñëw di ànd ak ñun ci gis affaire yi di yendoog ñun non nee na kii waxuma la Siteu waaye Papa warul bëri Siteu dafa def bëri Siteu keneen lan saat si pare daanu jox keneen mu tax ngemb li kooku daanu keneen tax si ngemb si ngoon si Papa le 6 ban Papa Sow la ñuy xaar Papa Sow bi daal ñëw la ñuy xaar fulla ak fayda ak jom ngor bi daan dugg tuuroo soow mi sangoor yi wër ko mu def rentrant bu doy war loolu bàyyi dem ba sàjj waaw bàyyi dem mu tuuti mun ñàkk xaw a laagaat yooyu loolu mënul est-ce que loolu mën nañ koo xaar loolu mënul ñàkk loolooy am sax incha allah rabbi buñ ca ba jàmm ak salaam si 5-5 dina sàjji tuus mu rëy bëre bu rëy daan bi incha allah rabbi ji demal Siteu def ne ci ay waxam mën na la may tànk nga jël tànk góosam yegg ba ci kaw ba fu la neex te tiitul ci yow loolu ci wàllu bëri est-ce que Siteu tey bu la joxoon tànkam di nga bëre moom wala ci tànk yi nga jëm parce que moom nee na sa xalaat bi yëpp mooy ci tànkam yi nga jëm moom nee na day mayeeg ay mayeeg lebale man mayuma lebaloon sama xaalis liquide laa yor damay jënd waaw ba man leblewu ma mayuma ñaanuma ndax am nga njëg jënd nee na day jënd damay jënd tànkam boobu waxuma tànkam moo fa waaw ban may tànk lu may dem mu may Siteu bu ma may dara bu ma may dara lu may lépp laay jëlee bu ma may dara mais lu waral loolu maa ko gën a ñeme fuuf maa ko gën a ñeme fuuf maa ko gën a ñeme fuuf yaa gën a ñeme fuuf papa gannaaw bi ma la nuyoo sant demal boppam la ñuy yóbbu daal waaw di leen ñaanal yàlla na leen yàlla may wér am na yokk mobilisation bi dëkk bi yëpp ak ki ko tëgg muy Mansour Ba ndax bëgg lu baax moo tax mu ñëw leeral ñi te Mansour ñëpp xam nañ jikkoom yar la ak siraatal mustaqiim ak bëgg diine loolu tey boo ko defee tey nga xam ne loolu comportement la waaw di ñaan daal Papa Sow yàlla na ko yàlla may ndam loolu man Badika dafa am lu ma jaaxal waaw nee na lépp luy xew bi su combat moom moo koy def waaw dëgg loolu ci waxin la rek xam nga arbitre moom bu sifflé wul ku ne da ngay wax mais nañ ñaan yàlla rek arbitre sifflé xam nga yëpp stratégie la tey booy ñaatee am na lu mu waxoon tey si Balla Gaye bu arbitre sifflé 5 minutes yu Papa da koy wàññi yooyu yëpp stratégie la yooyu yëpp àlla ni kon affaire bi mbapat la mi ngi noonu yooyu yëpp da ngay xool stratégie ñun yàgg nañu bëre yàgg am de ndax combat bi fu ko Papa Sow teg barke alxuraanu karim mosu koo teg ci yeneen combat yi yàlla nag moo yor ndam yàlla nag ku doon nit mooy joxe ndam dañuy ne yàlla mooy jor ne ndam ñoom ñaar waaw yàlla mooy ñoom ñaar soo ma doon wax xam nga Papa Sow moom ku ne xam ne yaa ngi moom benn ngeen yéen a dëkk yéen a bëreendoo yéen a defandoo lépp muy sarak tey qualité bëri bi ñoom ñaar Siteu ak Papa Sow kan moo ëppale qualité bëri non qualité bëri Papa Sow mënoo ko ndax ki def lit gréco-romaine am ne Papa Sow tey nu ne lay bënnee Papa Sow gis ngeen ko ci làmb daana moo gën a yéeme wax leen rek te wax yàlla tax ma ni atte l'islam ak kii ndax ñëw ma par loolu déggoo ne am de ne at ngeen xool ko loolu maa li yéen ma ko gën a xam yéen ñi journaliste yi chaque jour ngeen gis combat Papa Sow waaw yow mi ko gisoon nag ne yor journal di ko filmé te man filmé ooma lu ma yow mi koy filmé denc ko ci YouTube denc ko seen chaîne ngeen ko génn ngeen bu ñu xeexee ko avantage déggoo bu ñu xeexee tey avantage tey si dara la am na relance Papa Sow am na relance déggoo yooyu yëpp am na tey pa léeg-léeg nga gis ku njool ku jaaxal nit ku xeex léegi-léeg ku njool jaaxal ku gàtt ci xeex yow sa biir combat yooyu sax bëgg ci am adversaire boo xam ne moo la sut toppale sonal la ci man anniversaire yow bokkul moosuma ndax man bëre naag Jaguar moo ma su peg Jaguar peg 2 mètres la mais lamb ji gis ngeen ko barke alxuraanu karim loolu déggoo leen benn la dal ma record jàpp ko dóor ko ndax bu dalee damay daw jàpp ba ma ko dóoree ñaari Touba Dakar daa xamante bu Touba Ndar ñëwee mu tëdd damaa jox wet gi ma def ko nu ma neex dëgg la lamb dafa yomb waaw lamb jafewul lamb bóor tey waaw ba may bëre tey Pape ba may bëre laasana Pikine ba ñu ñëwee dafa mën a xeex ba ma ñëwee dafa mën a mbapat dama ñëw wàcc sama xeex mbapat ak moom yàlla jox ma ci ndam nongoloo indi ko ci 205 bi man fàttuma men muy gaañu yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana ñooñu comportement la si àddina nongoloo yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana tey indi na laasana ma daan ko Pape Tine syndicat beneen bi côté baatin parce que bu ma la gisee nii nga ñëwee nii ci géej gi li nga sol rek ça veut dire day wane ne kii xanaa kon mbirum baatin mi tamit da ko bëgg a rax ci combat bi daa am loo làkk non dëgg la du question li boo demee ba yenn âge yoo xam CNG at yu mu yokkaat ci lamb sax bugguma ko ndax 45 ans rek doy na man mi tey bu tey ji yàlla bu ma yàlla dimbali nga bëri am 45 ans nga bàyyi amaguma ko nag mais tey mais bu ñu yokkaatee ay 3 ans ay 48 ans loolu dafa bëri loolu tey nit ñi dama ngóor dañuy def yàlla bu ñu amee 40 ans wala 42 ans ñu bàyyi lamb ndax loolu day yëpp ci lamb ndax nii ma ñëwee comportement dama lay woon ne diine dee day bette waaw boo gisee lamb tey bëreetuma man maa bàyyi bëre
waaw di gunge Papa Sow moo ma def ci lamb ak sama boy ñoom Modou Lo ñoom Franc bu ñu bàyyi bëri dootuma njëm damay bàyyi bëri waaw moo tax ñu boo gisee tey nit ku ne yàlla bu la dimbalee ba nga xam ne am nga 40 ans defaraatal sa bopp del sol ay yére ndax dee day métti dee day bette dee bu doon ñëw ordre ñëppay dem àjjana mais désordre lay ñëwee ku dee bàyyi mbabat chaque jour nga naan kee eggale yàlla day bette ay mbiram am day bette ñàkk day bette màgget day bette dee di bette kon na def très attention du ñëw par ordre désordre lay ñëwee da ngay gis ñu ni kee moo paa bi moo war a gaañ wala paa bi màgget na ñu yeew suma nekkee liir bay génn àddina nga xam ne mbiru yàlla dafa yéeme yàlla nañ yàlla xiir si njub yàlla nañ yàlla xiir si siraatal mustaqiim question bu ma laaj ma tontu la waaw laaj ci côté lamb ji gis nañ ne lamb dafa ànd ak violence tey jii ñu bëri dañu bàyyi dem lamb parce que bu ñuy dem bu ñuy ñibbisi li ñu yore woon sax duñ ko àndaale ñu dul jël non dama lay laaj ban message ngay lancé ci ñi nga xam ne mooy seen supporters yi supporteru Siteu ak supporteru aussi Papa Sow violence bi ñun ñoo koy ñi ñuy sarax bi di leen ko may ñooy indi violence mais tey boo fayee ko dugg ci gab bi jël sa xaalis bee sol sa yére yu rafet doo indi violence mais ñu tekkiwul ñu dara ñi ñoo fay indi violence kaay leen ubbi porte bi ñu dugg ak ñi nga xam ne dañuy yalwaan paas ñoo fay indi violence ku ko fa def ñu jàpp la noq la ba nga xam ne dootoo violence bi ndax dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk maanaam ne muy supporter Papa Sow ñëpp ku ñëw pour yàq lamb ji dañu la jàpp noq la fii ñeneen ca cité bu ñu ñëwee di yàq lamb ñu jàpp leen duma leen bu ko defee ñëpp dañuy jaar ci siraatal mustaqiim ñi yor seen biir jënd seen costume sol ko jënd ñëw rafet ba jekk dañuy xëcc gab bi ay euro génn ñu dem duñu def violence mais ñi nga xam ne may ma billet oo ma billet réeru ma dem fondaare ñoo ñooy yàq lamb ak waa mbalit yooyu ku ko ci def oto mbalit da leen bépp noq ca xaj lamb ji continuer wasalaam loolu laa leen jërë ngeen jëf yàlla na jërëjëf xamadi waxoon naa ko ci seen journée bi passé seen première journée ci diggante Franc ak Sokh Fadel maa ngi nuyu ami internautes yu MPROD TV ak waa Dakar Buzz yëpp di nuyu axlu lamb waaye Fadel Niang nee naa la jàmbaar production ay xale lañu ay ndaw lañu waaye ay xale yu engagé lañu keroog boo gisee keroog ni ñu def arène nationale 22000 places ñu duy ko ba mu fees ñoom ñoo ko njëkk a def ci histoire u lamb ndax arène nationale bokk na ci mu nekk na stade bi nga xamante ni moo gën a mag ci stade yi ci wàllu lamb keroog ñu duy ko ci diggante Sokh ak Franc léegi nag ñu indil ñu ki nga xamante ni moom mooy Papa Sow ak Siteu te diggante Papa Sow ak Siteu amoon na fi ñaari jàmbaare daje ñaari ndaanaan Siteu yaa ngi bëri xale boo xamante ni dafa mën a bëri Papa Sow mën naa bëri am na doole gaaw na rapidité bi mu yor dafa doy waar moo tax boo sereewul ci combat bi rek xam bu baax a baax li ngay def Papa Sow mën na laa nax de du magum kenn Siteu laay waxal Siteu. Papa nag loo koy wax. non Papa li ma koy wax mooy na fàttaliku keroog bi Siteu di bëre ki nga xamante ni moom mooy Zarko Siteu dafa ay ci luur de. mbaa muy bëri Zos dóor ko mu daanu te nag kaay combat boobu dama ciy ragal sax dóor mu daanu am. waaw kaaw mën na ci am de. ndax Siteu xeexkat la bërikat lu ñëpp foogul te Siteu mooy mbër moo xamante ni day naxe Siteu il passe toujours inaperçu fi ko nit ñi di xaar sax du ñëwee foofu moo tax lamb ju doy waar la moo tax ñuy félicité jàmbaar production. waaw jar nañoo félicité Fadal Niang c'est la jeunesse qui est au service du peuple laa la wax. ay xale lanu ay ndaw lanu waaye ay jàmbaar lanu lamb ju neex lañ ñu indil. amoon na fi de parce que production moo ñu ko indiloon. waaw ñoom ñoo ñu ko indilaat. ndeysaan jàmbaar production. lan daloon ci Mbaye Gueye Double Less mooy verdict ba la ñuy xaar. verdict ba la ñuy xaar indiwaat nañ ko te incha allah rabbi le 6 novembre lay leer. may lancer rek benn appel. ci suñu mbokku géwël yi mooy diggante ki nga xamante ni moom mooy nu mu tuddati kiy tëggal Papa Sow. Baye Demba ak Djili ay frère lañu. tey li amoon loolu lépp nañ ko éviter bu baax a baax di éviter di wax ñaari mbëri ñu wax ak supporters yi parce que lamb jooju li ci sénégalais yi di xaar mooy bëri bu saf sap xeex bu saf sap ndam am fu mu féete. gis sama rakk yi di góorgóorlu ci lamb. te xam ne man dama bokk ci lamb. man bëriwuma pour man. waaye damay bëri ngir Rock Énergie di bëri ngir équipe. su ma neexoon tey du ma commencé ñëw Italie wàcc samay bagages ñëw ànd tekkaat ko ci. man nag ni nga ma fekkee woon ni ma bàyyee woon noonu laa melal ba léegi yàquma ci dara changé wu ma. nekkoo italien léegi. italien est-ce que dina yor forme bi. maa ngi leen soxor ba tey wutuma graisse de. doole laay war ak physique. non mais ban takkusaan lay xalaat boo xamante ni moo dafa toog Italie di ko xalaat tax mu takk ay bagaasam ñu gis. sa digganteeg kan la. sama digganteeg Yékini Junior. Yékini Junior. moo ma daanoon moo ma njëkk a jox sama defet. jàppalu ma ko dara waaye combat boobu. dama xam man lan moo ma xañ man Super Jamono. ndax combat 5 jours kenn mënu ci daan kenn. man ñi ma xam ci làmb xam nañ ne man bu may daanu jom moo may daaneel. di féliciter nag benn mbër moo ma defaat mbër. kan moo la def muy Ahmed Dem.
keroog combat boobu gis nga li ma ci daj lim ci daj moom gis nga man la ma ci daj yàlla may ko ndam loolu moo tax ma ne man lu tax may bàyyi làmb lu tax man may bàyyi làmb su ma bàyyi làmb damay yeb samay supporters ndax maa ngi dugg samay 37 ans am na loo xam ne war naa ko liggéey ci làmb am na loo xam ne samay supporters war nañ ko gisaat ci man billaahi wallaahi muy jom muy fit muy fulla man bëriwuma pour am xaalis sama gars yi dama leen ko wax dama leen man su ma bëree ngir am xaalis yàlla ma yàlla rey ñaar laa bëgg am ci xaalis tere samay waajur ba pare bégal samay supporters bu doon bégal supporter kese la lamb du ma ci takkaan ngemb bu doon naqar supporter dëgg la lamb du ma ci takkaan ngemb man bëgguma xaalis ba pare rusoo samay supporters man ku gis nu may duggee ci lamb rek nga xam ne Super Diamano dafa bëgg supporter am ba pare bëgg lambam. man booy nga bëgg a këlëm ci ko man booy nga bëgg a sàq mi julli ñu toll nag yéenay xool xam nga yéen journalistes yi xam ngeen lan mooy combat ndax Super Diamano mu njëkk a jox défaite l'an 2000 Super Diamano mu njëkk a jox défaite Jordan Super Diamano mi njëkk a jox défaite 50 Cent Super Diamano mi daan Kati 2 daan Mbaye Guèye Junior daan Ousmane Toucouleur daan 50 Cent kon nekk du ma gan ci làmb mais ndaanaan googu nga doonoon ko ci làmb ndaanaan googu ak sa mën a bëre ak lu làmb yëpp reconnaître loolu lan moo tax nga bàyyi fi làmb ji dem Italie tool xam nga naa leen ko wax tey journaliste yëpp loo xam ne mosuma ko wax nit te yool na ma wax ko leen supporter dégg ko gis nga combat bi ma doon bëre Kati 2 di ko dóor ci bopp xool sama loxo bi ci la dammee est-ce que jàmm mos na koo yëg te pourtant jom laa am ci lamb ma dem ba xam ne damay handicapé ci lamb ma dem Italie opéré ko nekkal samay entraînement ma ne saa Italie salle de gym laa yor damay entraîné ay nit waaye lamb tey billaay boo ma takkaloo ngem nga xam ne Super Diamano nekkoon ci moom mu ngi ci moom. mais fi mu nekk nii pare nga weer bi wala weer bii di ñëw. des na samay coach rek des samay entraîneur des waa Rock Énergie tey bu ñëw Super Diamano takkal ngemb li billaay wala ma takk ngemb li. mais super est-ce que. sa combat ak Modou Anta bu Thiès. buñ ko bëggee luñ ko bëgg man samay supporter samay entraîneur bu ñëw Super Diamano takkal ngemb ma takkaan ngemb ñëw wane sam bopp. mais super est-ce que super mu mënoon bëre ma am caay-caayu mbër xajam ba tey mi ngi yëg boppam ni fa la ne woon ma nga fa ba léegi. a champion. man maa ngi lay seetaan Instagram ma nga fa. Serigne Ndiaye ay wax la kaay fii. super mu xajamoon mënoon a bëri soxor kun ko ne super doon nelaw ndax super boobu en personne psychologiquement mi ngi yëg ni super ma woon ba léegi mooy fonctionné. ay xamadi ay waay jamono déet waay la ilaha illallah kay leen seen micro dafa mel ni nelaw woon Italie ay mbër ay daan na champion bu nekk fii sànq wax nañ ko léegi borom Touba sànq wax nañ ko léegi seen diggante nga xam ne mooy moo daan tabu Thiès combat la boo xam ne yaakaar naa ku ko tëgg combat waaye li ma la laaj laay delluwaat super ma woon xajam mën a bëre am caay-caayu mbër psychologiquement est-ce que ba tey Super Diamano jàpp na ni ba tey la fi mi ngi fi ba léegi. bilaay naa la ko woon barki Serigne Saliou bu dee yàlla mi ngi may lekk bilaay wallahi naa la ko woon waa lamb barki Serigne Saliou naa ko woon waa lamb dagg billet ñëw fi entraîné yombul dagg billet ñëw nekk li ma ñàkkoon ci lamb laa bëgg a jël yàlla xam na ko. li ma koy may mooy liggéey lu bari jege say waaju jege say mbokk. man bu avance ñëwoon tey pare nga pour bëri. Super Diamano damaa nekk taalibe Sëñ Saliou te lamb nee nañ baatin la lamb saayir am na ci waaye man taalibe bi moo doon tey moo tax ma ñàkk lu bari ci lamb te taalibe boobu dama ko wane biir géew taalibe boobu billaay wala dama ko wane biir géew damay bàyyi ba ku ma ciblé ngay laaj ku ma ciblé champion xaaral ma dem liggéey